télévision Futurs Médias benn waxtu jot nag si yéen ci xibaaru digg bëccëg bi li ci gën a fës avocat Khalifa Sall yi jàkkaarloo jamono ji kon ak waaye taskatu xibaar yi fas yéene dellu siwaat ci caution bi nga xamante ni seen client dina ko déposé daal di fas yéene ñaan bàyyi négandiku kon génn ci kaso bi loolee dinañu ko waxtaanee ak xamante ni moom moo di Momar Seni Ndiaye taskatu xibaar Momar maa ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi. maa ngi lay fay Ngoné di rafetlu li nga ma woo ci sa journal. dina bokk ci li ñuy waxtaanee ak gan gi ndax mooy gan gi jàkkaarloo bi nga xamante ni démb premier ministre seq na ko ak député yi ci déclaration de politique générale am ay farandoom rafetlu na nga xamante ni noonu la Mohamed Boun Abdallah Dionne taxawee ca biir assemblée nationale jamono joo xamante ni kuje gi ñoom gisuñu lu ni mel ay investissement yu timide la ñu gis waaye it yoon boo xamante ni jàpp nañu ni sooke na lool ci biir réew mi des na ci dellusiwaat ci kanam tuuti naka noonu accident boo xamante ni xëy na am ci yoonu Wakam benn woto 4x4 nee na ab xaj la doon moytu ba fa jéggi barrière yi jàll ca weneen wet ga waaye tiitaange moo ëpp kon ci chauffeur bi mujj na jaar mucc ci boobee accident askan way yeewoo fële kon ca Fanda ca commune bu Niaguis la ñoom mer ba futt la ñu def wàcc ci mbedd mi ndax xamle nañu condition ya seen i gone di jàngee mënatuñu koo wéyee waaye it lu jëm ci na nga xamante ni seen i soxna noonee la ñu leen di fajee ak kanam ya ñuy muccee loolee danañu fa fekk ji Boubacar Diassi ca kanam tuuti ponk yaa nga kon mbokk yi ni su ñu yaatal ko. mbokk yi dellu nuyu leen rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias ni ñu leen ko waxee gannaaw weer yoo xamante ni kon tëdd na ci kaso bi meru Ndakaaru Khalifa Sall kon ay avocaam mujj nañoo fas yéene déposé li nga xamante ni moom moo di caution bi ca la ñu ko doon toppee ñu jàpp ni kon buñ ca noppee danañ ñaan bàyyi négandiku mbir mi kon fas yéene nekk ci loxo yoon ndax danañu ko génne ci kaso bi am déet en attendant ñuy jublu ci àtteem loolu moo di. coow li des na ci jokkoo léegi ak suñu reporter ma nga ñuy toppal ndaje mu ni mel kon jano boobu waaye taskatu xibaar yi séq ak avocat Khalifa Sall wax nañ leen ko am nañu ci gan Momar Seni Ndiaye taskatu xibaar dinañu ci jàngat ak moom Momar gannaaw bu ma la delluwaatee nuyu xëy na ni ñu ko waxee caution bi ci mbiri Khalifa Sall bañoon nañ ko ca ndorteel mel nañ ni léegi ñu ngi jël beneen yoon gannaaw bi ñu melee ni procès xëy na mënatu la ñàkk ci yëf yi. waaw xam nga Khalifa moom sax boo seetee wax dëgg neex yàlla moom bëggul woon mbiru caution yi ndax dafay mel ni kon tuuma biñ koy tuumaal daf koy xaw a dëggal tuuti. moo tax ñoom ñu ne mbir yi du bor booy fay wala xaalis booy delloo ci palaasam maanaam xaalis booy gaar la foofu tege ni fii ñaan ba ñu may la bàyyi ndéganiku nga mun a seetaat say mbir taxawaat waaye xam nga Khalifa aussi li nga xam ni mooy àq ak yelleefam dañ ko salfaañoo ci njëlbeen nga maanaam moom yoon daf ko mayoon rek ginnaaw nekk na député ñu bàyyi ko mu dem assemblée toog fa toogaay ba bu ñu mudee kiir laayam ñu mun a ko taxawat kanam juge bi atte ko loolu amul lii nga xam ne nag moom lay def nii mooy lu mënta bañ a def la ndaxte wax dëgg neex yàlla kaso moom kenn ñaanu yàlla des ci lu yàgg ba nga xam ne nag ne ñi ngi yaakaar ne xëy na lii bu fekkee ni ñi nga xam ne ñooy avocat am fexe nañ ba moom Khalifa jaay ay këram ci li mu wax ne jaay na ñeenti këram ak alal juñ ko jàppalee dugal ko ci cautionnement bi ay mbokkam ak xaritam waaye nag yoon dafa sew ndax ci code pénal bi am na ci ay dispositions yoo xam ni mën nañu may ñu téye ko fii ak instruction bi jeexul ndaxte affaire détournement la maanaam xaalisu nguur gi xaalisu askan wi bu fekkee da nga ko jël nga def ko nga jëfandikoo ko noo ko war a jëfandikoo. mën nañ laa téye fii ak instruction bi jeexul mën nañ laa bañ a bàyyi donc ci ñi nga xam ne daal moom laa ko jàngate ci ñi nga xam ne ñoom seen xel dafa màcc ci loolu xamal nit ñi daal ne mën na am sax bu joxee caution bi mën na bañ a génn te loolu wax dëgg ne xel dafay xaw a dis ci moom. kon caution bi méngoowul ak liberté en attendant ñu delluwaat nañ ko xëy xool avocat yi ñu xëyee ci wàllu xibaar gannaaw seen jàkkaarloo ak journaliste yi Habib Faye lañu fa yónnee Habib maa ngi lay nuyu.
maa ngi lay fay bu baax Fatick. jàppal ni jamono ji ñu ngi fi nga xamante ne it mooy collectif bi dajale mbokk Khalifa Sall yi xaritam am di jàmm ak njëge ñaale ñoom ñoo dajale alal bu bëri ngir rek ñu mën a fay li nga xamante ne moo di caution bu Khalifa Ababacar Sall ci caution boobee ku ci nekk yéey nga yàbbi wax ci li ni mel te it ñoom jamono ji ñi ngi xaarandi lii di liberté provisoire ndax Khalifa Ababacar Sall am ko waaye tam buñ sukkandiku ci kenn ci ñoom di Barthélémy Dias moom nee na amu ci yaakaar benn yoon ndegem amu ci yaakaar ñu xool ana yan tontu la ci tontu Bart ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ana lu tax amoo ci yaakaar. dama ci amul yaakaar parce que dossier Khalifa Sall lu ci am du mbiru justice dossier Khalifa Sall luñ ci rax mooy mbiru làmpe mbiru tappale ak mbiru galgal pour Khalifa Sall bañ a fekkee élection présidentielle 2019 wax naa ko di béraat wax ci nee naa procureur de la République moomul boppam te wane na ko doyen des juges moomul boppam te wane na ko agent judiciaire de l'État moomul boppam te wane na ko dëkk bi tey yaakaar nañu que ni que justice am na ci ay magistrats yu gëm seen bopp wante am na ci ay magistrats yu ci ñàkk fayda bu jéggi dañu te ñooñu mag mooy def loolu ñuy def loolu may wax te wax ci duñ ko raay moo tax ma ne justice boobu moo xam procureur boobu ak doyen des juges boobu ni tabbee Khalifa Sall ci liste bi ba liste boobu ñu validé ko code électoral mayoon na Khalifa Sall mu génn am sañ-sañ dem campagne yi ñu bañal ko mooy ñu njëkkee daal di violé droit wu Khalifa ñaareel bi mooy ñu fal Khalifa Sall mu nekk député ñoom ñu ne Khalifa Sall amul immunité parlementaire dem ba ci biir ne déet il faut ñu daal di yëkkati lii di immunité te loolu mooy ñaareel bu nga xam ne ni dañu daal di violé ay droit wu Khalifa Sall bii nag mooy ñetteel yoon bu nga xam ne ni mbokk mi ak avocat yi dañ ci am yaakaar man lu ma wax du day dama ne mënoon naa ci am yaakaar ci kaw procureur ak doyen des juges moom seen bopp wante lu ñu gis tey Sénégalais yëpp seede ne que lii jaay doole moo tax ma ne la aw ma ci yaakaar parce que si di président Macky Sall lu mu def législative mooy tànn ay Sénégalais yuy wote ak tànn ay Sénégalais yu dul wote kooku mu def ko mu am ci ndam même su nekkee ndamu sàcc mais mu am ci ndam lu mu nam def nag di yoon mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk candidat ak ñi nga xam ne du ñu nekk candidat te loolu foog askan lu jàppee ko loolu dëgg loolu ndax ñu xam ne ni xeex bi seen xeex. jaajëf mu nekkoon Barthélémy Dias jàppal ne tamit jamono ji ñoom ñi nga xamante ñoo di collectif mobilisation de la caution pour la libération de Khalifa Ababacar Sall ñoom daje nañ te it waxtaan nañ ci te di xaaral nit ñi nga xamante ne moo di procès bi ngir ñu mën a àtte Khalifa Ababacar Sall waaye laata loolu ñoom ci seen bopp ñi ngi xaarandi liberté provisoire bu Khalifa Ababacar Sall. Habib. waaw. Habib caution bi nekk na xaalis boo xamante ni lu takku la wax nañu ñaata kër la ñu ci dugal xëy na bu dee sax yoon yenn saa yi espèce lay wax nañu ñaata kër la ñu ci dugal ak nu ñu mobiliser wu noonu daal. li ñu mobiliser bokk na ci ay biens immobiliers waaye tamit ak ay xaalis ñoom nee nañ bañu ñu sax ba si daan nañ def li nga xamante ne ay quête la ngir rek ñu mën a dajale lii di xaalis boobu di caution bi te toll na ci 2 milliards waaye li toll tamit ci 1 milliard 800 millions ci suñu koppar ñoom tamit dajale nañ ko waaye tamit leneen moo di rek nara guñ leen ko nangul ndax tamit bi leen mbir espèce lañ ci xaarandi nekkul loo xamante ay biens immobiliers lañ ci xaarandi en espèce daal la ñuy gën di demander waaye ñoom lànk nañ tëdd ci suuf ne la ñu am loolu la ñuy joxe ndax tamit bi la yoon nekkul bu njëkk ngir rek benn homme politique moom mën a déposer lii di caution te it nangul nañ ko ba sax ñoom joxe nañ ñenn ci ay exemple ni ci mel ni madame Guèye ni ci mel ni tamit kii di Aïda Niong ñoom ñooñu exemple yooyu yëpp joxe nañ ko waaye tamit ne Khalifa Ababacar Sall bi bosam des na ko war a mën a nangu. mi ngi noonu Habib Faye ñu koy gërëm di ko sant moo ñu doon toppal jano bi ak journaliste yi mbokki Khalifa ak ay avocat déposé nañ ko te amuñu ci yaakaar lan moo tax kon ñu jël yoon boobu. waaw xam nga yoon bi li tax ñu jël ko mooy dañu xaw a ñàkk pexe ndax lépp loo xam ne maanaam recours la def nañ ko saa yi ñu ko defee ci doyen des juges cour suprême ak fu ñu jaar yëpp gars yi ne leen loolu mënta nekk Khalifa daal mënaguñ ko bàyyi ni ba nga xam ni caution bi rek moom lañ am yaakaar ni lu mu néew ne xëy na buñ ko dajalee ñoom dem nañ ba dajale sax lu mat ñetti milliards ci seen i wax. ne loolu xëy na bu ñu ko joxee ba mu xam ne weesu na sax li nga xam ne moom lañ koy toppee am nañ yaakaar ne dañ ko war a bàyyi waaye nag
xam nga yoon dafa sew yoon li ñaan yoonu tubaab dafa sew ndax yoonu tubaab mën na tëj buntu fële tëj buntu fële ba nga xamee tey ji bu fekkee ne topp nañ ko ci wàllu cour ci code pénal bi comme dañ ko jiiñ ne dafa luubal xaalisu nguur gi war nañ ko mën a jàpp téye ko ba instruction bi nag pour mu jeex ñoom ñoo ko war a tëj te ñoom ne woon nañ fi sax ne instruction bi tëj nañ ko ba yëpp mat na ba fi mu nekk nii des lu àtte ko léegi ñi ngi gis ne ba léegi instruction mi ngi continuer di wëy ba nga xam ne jàpp bi ñu ko jàpp ndéganu gi ba léegi mi ngi ciy wëy loolu daal xaw na jaaxal xel yi tuuti li nga xam ni nag moom ànduma ci Barthélémy Dias mooy mënuñu wax rek ne mbiri politique la ndax am na nag mbir yoo xam ni wax dëgg neex yàlla am na ci wàllu luubal boo xam ne feeñal nañ ko Khalifa moo war a dindi tuuma yooyu ci sama gis-gis man wax nañ ko tey jii ñu ngi koy ñaanal bàyyi bi négandiku caution bi du ni rek teg na loolu dinañ ko bàyyi mais bu fekkoon bàyyi nañ ko lan la ko mën a jural mu génnaat en attendant xëy na mu dem ci àtte wala déet bu fekkee ni moom bàyyi nañ ko mi ngi dépendre rek ci li nga xam ne anam boobu lañ ko teg ngir bàyyi ko bu fekkee dañ ko bàyyi jox ko liberté provisoire moom député la de toute façon député bi moom ki mënu ko dindi ndax ba léegi amul benn procédure de déchéance maanaam fépp pour ñu jaar ba teggi li nga xam ne moom mooy mandat député bi loolu àggaguñ fa ndax loolu pour ñu àgg fa dañ ko war a daan bu ñu ko daanee daan bu jéggi dayoo léegi article 61 ci constitution bi état bi may na ko mu ñaan ñu dindi ko ci député bi mën nañ dem sax ba lii mu nekk maire Dakar ñu dindi ko ci moom waaye comme àggaguñu foofu député lay nekk rek day dem doxi ay soxlaam dem assemblée nationale toog di doxi dem dellu maire ba di liggéey politiquement génnaat gisee gaa yeeg yooyu est-ce que mën na yëngalaat tuuti géew bi wala. waaw mais xam nga loolu dina yëngal géew bi ndax Khalifa fi mu nekk ñëpp seen militant bi namm nañ ko ñi nga xam ne ñenn ci opposition bi ñoom tam yàkkam ci nañ gis ay ñooñam ci bokkam bëgg nañ koo gis moom Khalifa bu génnee du doon rek benn waay buy dox ci mbedd mi dem donc wax dëgg neex yàlla su génnee am lu muy indi lu muy soppi ci doxalin di politique bi waaye nag comme bàyyi ndéganiku rek la mën a am. mun nañ ko bàyyi tey ëllëg ñu ne procès bi commencé nañ ko buñ ko daanee day delluwaat maar di taali fële donc li ci nekk ba nekk daal mooy yëfi daal guddi la goo xam ne kenn xamagul daal kañ lay jeex guddi ji. ci ñàkk ba set boobu. caution bi buñ ko déposé Momar xëy na mu bàyyi ko wala mu ñàkk ko bàyyi dina am njeexital bu dee ci wàllu daan loo xamante ne xëy na mën na ko atténuer ci wàllu peine ak yu ni mel yaakaar nga ne dinañ àgg foofu. waaw xam nga àtte moom juge bi rek mooy àtte moom mooy seet li nga xam ne lañ ko teg parce que liñ ko teg soxna Ngoné dafa diis maanaam da nga jël xaalis bi maanaam da nga dem doon binde jël bindu jàmbur wala nga soppi li ko bind maanaam da nga xaalis da nga ko weexal xam nga loolu dafa nekk ay ci boo li ñaan chef d'accusation lu diis ba nga xam ne nit ki boo ko tegee ay at lañ koy mën a tëj ba nga xam ne nag juge bi nag mooy xool bu fekkee ne moom yaakaar na ne mbir yi ci 1 milliard 200 la xëy na bari na xëy na bariwul ak xëy na kii tam maire la député la mu woyofal ko defal ko sursis fekk am na lu mu jot a tëdd ba pare loolu yëpp mi ngi dépendre ci juge bi rek ñun mënuñu daal lu xippi suñu bët di xool di ñaan yàlla yëf yi xaw a oyof ci moom ndaxte ku tëdd déjà juróom-ñeenti weer yàlla wax dëgg neex yàlla war nañ la nag mun a bàyyi nga dem doxi say soxla. beneen actualité jàkkaarloo bi nga xamante ni premier ministre doon na ko seq démb ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi déclaration de politique générale ñaareel bi yoon Mohamed Boun Abdallah Dionne di jaar foofe ci assemblée nationale ay farandoom nag rafetlu teewaayam waaye it li nga xamante ni ay jéego la ñu ne def na ko ci njàng mi ak it li di kon jàmm ji ca bët saalumu ko réew mi waaye it projet yu ñu gis ni am na solo loolu ñu teewlu ñenn ci ñoom seen réaction gannaaw ndaje mi ci micro yi bu Diouf. lépp déglu nañ premier ministre mais daanaka lu mu wax lépp déggoon nañ ko ba pare xam nga ni que ñu ngi ci vote budget bi depuis 1 mois et demi ñu ngi fi ministre yëpp jaar nañ fi daanaka lu mu wax rek résumé la loo xam ne ministre yi defoon nañ ko loo xam ne peut-être lu bees la ñoo xam ne nit ñi xamuñ ko woon mooy diminution du prix de l'électricité de 10 à 15% defe naa loolu nouvelle lu baax la pour Sénégalais yëpp mais leneen ni vraiment loolu yàgg nañ ko dëgg yàgg nañ ko ci askan bi parce que boo ko seetloo ba seet ko mboolam lu mu fi wax déjà waxoon nañu ko te li waroon a am même li ñuy wax ay taux de croissance fekk taux de croissance amul 2 chiffres nekkul taux de croissance bu am solo te même bu amee 2 chiffres te yàggu fi lu woon fukki at kenn mënu ko bàkkoo kon nañu xaar ba xam yëf yi dana dox fukki at nañu xaar aussi ndax dana atteindre ñaari chiffres ñuy soog a bàkkoo taux de croissance. waaw jàpp naa ni tey discours premier ministre bi moom daa tàngal ceeb rek parce que yàlla def na ni tey mooy 2e déclaration waroon na ñëw tey wax sénégalais bu mu defee première déclaration lan la liggéey ci diggante bi mais boo xoolee dafa ñëw rek tàngalaat ceeb waxoon lu mu waxoon ci première déclaration bi moom la répété at rek loolu mooy wax ne
kon entre si diggante bi ñaari déclaration yi jéemul def dara parce que ba waxoon sa première déclaration ay réalisation yo bëgg a def nga ñëwaat deuxième déclaration 3 ans après nga ñëwaat encore même réalisation yo bëggoon wax si première déclaration bi moom nga ñëwaat annoncé si deuxième déclaration bi loolu mooy wane ni dañuy wax rek ay promesse la ñuy def rek ne ñoom wax dëgg yàlla amuñu vision boo xam ne mën na doxal réew xam nga discours premier ministre bi ndax daf fi jaaroon en 2014 balaa ñuy inauguré ay promesses ren yi dañuy xool li fi jaar ci diggante bi lan la ci ayam ci le président de la république dafa waxeet waxoon ne day wàññi mandaam wàññiw ko si lu ñu dugal référendum boo xam ne fitna lu ñu indil si lu ñu indil carte électorale boo xam ne 52 milliards lañ jaral tax amaluñu benn njëriñ ci diggante boobu si la ay projet pharaonique yu amul benn impact si économie nationale si lañ ko indi tiire xaalisu réew mi fowe ko ba nga xamee kenn xamul nu mën dem. dëgg la mais man fi ma bëgg a accès suma intervention mooy ni intérieuru Sénégal région périphérique yi ak ci biir foofu la ndóol bi gën a nekk et politique yoo xam ni décliné nañ ko fi ne transforme pas assez le Sénégal parce que l'investissement le plus important et xaalis gu bëri gi fi ñu ko gën a dugal dafa continuer di nekk Dakar et les alentours de Dakar or soo bëggee nekk ci politique gu territorialisation da nga war a am benn générosité boo xam ni xaalis gi ngay dugal fii Dakar wala bi nga mën a dugal aux alentours Dakar nga mën a am générosité boobu dugal ko foo xam ni gox bu mel ni Casamance wala gox bu mel ni Kédougou la doo ko def pour gox googu da nga koy def simplement dans une logique globale et pour le Sénégal. Je m'appelle Papa Songo Diouf député maire de la commune de Nguékokh mooy pooru Ndayane bi ñu wax route yi route mel ni route teen tubaab bi maa ngi koy wax léegi lu mel ni route Guéro bi maa ngi koy bëgg a wax léegi monsieur le ministre su ma duggee ci biir mais am naa yaakaar ne lépp solo daal mooy askan bi gis nañu seen bopp ci discours bi askan bi gis nañu seen bopp aussi surtout le monde rural ci pistes ruraux yi ak yooyu am na solo lool ci discours premier ministre bi. damaa jàpp ni ñi nga xam ne soon xol nanguwul li président Macky Sall di def ñooñu noonu ci parce que opposition da ngay tey nga ne lii baax na waaye dama sentir depuis buñ duggee assemblée nationale ak léegi opposition bi woote wuñu benn budget bu dul budget assemblée nationale bi nga xam ne moo leen di fay. kaddu yi daal xel rek wax fa dëgg neex yàlla parce que Casamance comme na ngeen ko xamee son excellence le président Macky Sall daf ko def comme une zone prioritaire ci wàllu développement ci wàllu désenclavement ci wàllu économie ci wàllu tourisme ak ci wàllu jàmm te wax fa dëgg neex yàlla développement moom nit ñi dañ daan ne foog jàmm am ñu soog ko développé waaye président dafa ne moom du xaar jàmm day indi kaaraange naataange lépp lay boole ànd tënk ko nekk benn comme ça ñu mën a fexe ba potentialité yu am Casamance yëpp ñu exploité ko. honorable Ndeye Fatou Guissé fekkee ma ci boole parce que discours bi da cee am benn lum ci indi mooy li nga xam ne le président Macky Sall son excellence daf ko yokk ci maanaam mbirum Sénégal mooy diaspora bi nga xam ne daf ko fab ñëw boole ko léegi ci biir Sénégal créer des députés ñoo xam ne tey lu toll fukki juróom ak 15 députés le président Macky Sall fexe ba nga xam ne tey ñëw nañ ci biir assemblée nationale bi. gis naa ci région de Fatick ay projets yu structurants parce que déjà am na projet yoo xam ne ñu ngi fay daw waaye annoncé na it ay projets yu war a ñëw ndax projet yi fay daw mooy le pont de Foundiougne bi nga xam ne ñu ngi koy def bu nekk un projet structurant pour la région de Fatick mais aussi annoncé na ay tali yoo xam ne moo war a jóge Fatick dem Foundiougne jóge Foundiougne dem Passy ak yeneen tali yoo xam ne ay projet autoroute la mooy autoroute bi nga xam ne dafa war a jóge Sindia jaar Mbour dem ba Kaolack loolu yëpp dafay desservir Fatick donc loolu ay projets yoo xam ne dal na suñu xel la. de son gouvernement loolu nag population la Sédhiou population département de Bounkiling dañ ci taxu baaba xam naa ni ci bokkul budget bi tamit gis nañ ni que premier ministre wax na fi donc li jëm ci loolu am nañu certitude que bokk na ci programme incha allah dana doon loo xam ne daal population la Sédhiou ñu ngi koy xaar bu baax a baax en tout cas ci kàttanu yàlla président de la république muy président Macky Sall dana ko liggéey ba ñëpp ci toog. ñun waaw ñun sant nañu yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax sant président Macky Sall parce que tey amul secteur boo xamante ni premier ministre tey laalu ko donc amul secteur booy tudd tey laalu ko ñun président Macky Sall muy piste yi muy PUDC bi muy bourse familiale bi muy financement jigéen ñi tey yooyu forage yi tey sama collègue bi wax na ko forage yi donc ñun président daf ñu fekkoon ci mar bu métti fekk ñu ci crise bu métti mais Koungheul muy département de Koungheul mais tey macha allah Koungheul émergé na bu baax grâce à président Macky Sall. déclaration de politique générale bi nga xam ne nii premier ministre mi ngi ko doon def tey. ak suñu naataangoo ci suñu kanam ak suñu naataangoo yi nga xam ñoo nekk fii gis nañ ci suñu bopp waa diaspora gis nañ leen ci suñu bopp
gis ci suñu bopp bi nga xam ni président ñëw na ci li mu wax tamit dañ cee gis suñu bopp ndax avant président di ñëw di nekk président doon na wax diaspora daf koy def fukki mu réseau ak juróom bi nga xam. mi ngi noonu ku nekk kon sa gis-gis Momar ci camp ba nga féete di déterminer fa ngay xoolee ak li ngay gis ci waxtu yu bari kon premier ministre jàkkaarloo ak gaañ yi jàpp ni gudd na war nañ ko sax mën a xoolaat anam yu ñu koy defee démb janoom noo ko jàngatee prestation bi. waaw xam nga Boun Abdallah Dionne mooy fukkeel ñaari premier ministre Sénégal bi Sénégal am mooy boppam ba léegi. li nga xam ni am na ci ay déclaration de politique générale dem na sax ba mët fukk ak juróom wala lu ko weesu tuuti muy wane rek ne Sénégal quand même wàllu woowu diggante ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi di exécutif ak assemblée xëy na waxtaan wi ak gise bi aussi lu sax la daal daanaka li nga xam ne daal mën nañ ci mën a jàng mooy lu ci bari ci déclaration politique générale yi yàlla may na ma am lu ma ci bari lu ma ci fekkee waaye ginnaaw bi nga xam ne Mamadou Lamine Loum nommé woon nañ ko fi premier ministre mu defoon fi déclaration bu am solo man ci dëgg neex yàlla gëj naa gis déclaration bu matte nii boo xam ne bii secteur boo laal premier ministre bi la ca nekk wax na ko lañ ca nam wax nañ ko lañ ca defagum wax nañ ko nga ànd ci wala nga bañ ci ànd loolu wax na ko ba mu fees te ni nga xam ne noonu la ko jàngee taxaw jàng ko ci wàllu tubaab tontu yi ci wolof loolu wax dëgg ne xel leer na nañ liñ ci xam a. est-ce que du woon genre bilan comme moom moo fi nekkoon continuité donc il a un peu eu le temps dérouler xool li mu fi def ak yooyu. waaw mais ñetti at la fi defagum te gouvernement bi juróomi at lañ fi nekkagum mais lii ñu wone ci secteur yi daal maanaam ne lii lañ namba def ak lañ ci jot a def loolu leer na ci bëtu nit ñi leer na ci bopp nit ñi yaa xam nag ànd nga ci wala àndoo ci waaye loolu leer na ci anam boobu maanaam sur la forme bul fàtte ni nag fii ak quelques fan yu néew président de la république war na janook askan bi 31 décembre. dama ragal ne ci lii nga xam ne moom la premier ministre def maanaam da doon dégrossir maanaam li président war a wax te war a ko gàttal moom da koy yaatal ba ñëpp mën ci jot mu am leneen lu muy feeñal ci déclaration politique générale bi mooy Boun Abdallah Dionne dafa war ni daal di moom fi nekk nii mi ngi sol na mbubb man daal maa topp ci Macky Sall ci wàllu gouvernement bi comme ci wàllu parti bi loolu man gis naa ko ci ne mi ngi commencé di am ci moom yëg-yëg boo xam ne bi daal xëy na am na lu mu ci séntu mbir yi nag gudd na lool ba jékki dayo ndax moom rek wax na lu mat ñetti waxtu yàlla li nga xam ne man moom feeñal na ko ci ñi ni gis nañ ko am na ci ñaari yëf yoo xam ne daal gis naa ko ci muy gàkk-gàkk bi ci jëkk bi mooy am na tontu boo xam ne bi tontu nañ ko ci benn député boo ko ne yow sa PUDC bi agsiwul Mbàkke agsiwul Casamance mu ne ko président de la République wër na Sénégal fu mu gis loo xam ne lii soxla la askan wi boobu la ñu jël def ko PUDC kon loolu xaw na pour man nekk na lu xaw a dëng dafa mel ni kon PUDC mooy fu président jaar rek comme président jaarul foofu Mbàkke ak Casamance mel ni kon foofu du am PUDC te loolu dama ragal ni ci njuumte la nekk. mais mi ngi doon préciser ci phase 2 bi nii xëy na jàmm ji coow lay taxoon mais normalement ci ñaareelu pàcc bi Casamance war nañ fa dugal seen loxo ci côté boobu. waaw mais PUDC du jóge rek ci le président moo naan def leen fii def leen PUDC dañ koy saytu ba nattu bi nga xam ne mooy soxla askan wi ñu def fa PUDC du rek ne président moo naan def leen ni ñu def ko loolu mooy esprit projet. sinon kon doo jël expert fay leen président day taw rek bind ne yóbbu leen fii pour man loolu daal beneen jumte bi nga ni gis nga ko ci. beneen jumte bi daal mi ngi ci wàllu budget bi nga xam ne ni li jublu ci wàllu terre bi. li nga xam ne Sonko nee na ko xaalis bi ñaata la ndax passé ngeen ci 1000 milliards. moom mu ne du 1000 milliards waaye bi suñu dajee dinañ toog waxtaan naan suñu café ma wax la lan la askan wi dañu bëgg a xam ñaata lañ def ci terre bi. te loolu su ma gis-gis loolu du tontu ndax tontu bi askan wee ko soxla du Sonko rek moo ko soxla ci ñaar yooyu daal laa gis xam ni daal am na ci ay rëq-rëq loo xam ne war nañ ko mën a jubbanti comme benn bi jubbanti na ko. bi ci des ci entre 2 tasses de café lañ koy réglé. waaw loolu moom duñ ko réglé ci entre 2 tasses de café da nga koy wax askan wi yëpp xam lan la ñuy def ci terre bi ndax Sonko li mu wax dafa leer dafa jël contrat yi wañ ñu ko natt ko mu passé 1000 milliards te ñun ci suñu dégg-dégg dañuy ne terre bi 568 milliards la loolu premier ministre war na ko leeral waaye globalement wax dëgg ne xel lii ñu gis assemblée man rafetlu naa ko ndaxte assemblée lañ fa daan gis ay xuloo beeg xastante beeg pëccoxoo bi xaxarante bi loolu gisuñ ko gis nañ ne nit ñi daal vraiment député yi. mais à un moment donné tam melul comme yeneen assemblée nga xamante ni moom moo fi daan am yenn saa yi ñuy coow kwaas fii wax ci micro bi am ñu autorisation ñeneen ñi tontoon te dem dikk bi mais loolu soxna Ngoné mënut a ñàkk ndax ku wax lu mat fukki waxtu yàlla daanaka loolu mënu cee ñàkk waaye bii li ñu gis daal
daal démb moo xaw a tane kës néew dem na ba sax ñuy kafante gi seen biir ndax bu président ne le Sénégal de tous pour tous Sonko ne ko Sénégal boo xam ne bi gaynde gi njiit li day gaynde guy nelaw la premier ministre di fecc xam nga loolu moo gën a neex ci dégg ci waxtaan ñi kafree ba mujj daal vraiment man wax dëgg neex mu reetaan ci sax quand même mu nekk loo xam ne day niroog jàmm wax dëgg assemblée bi daal nii ñu doore ci déclaration politique générale bi mbir yi leer mu am débat parce que ñi ngi soog a am débat dëgg ci li nga xam ne moo soxal réew mi pàcc yi premier ministre génn yëpp député yi ku ci nekk wax nga ci li nga ci xalaat nga ànd ci nga war ci bañ ci ànd li ma doon xaw a ñaawlu tuuti rek mooy comme déclaration de politique générale te premier ministre am ci majorité la bokk doon ñaan le président Moustapha Niasse doon na mën a wañ tuuti loxo règlement intérieur bi yokk tuuti temps de parole opposition bi ndaxte déclaration de politique générale la dama ci sama gis-gis li ñuy jox opposition bi ci natt dafa xaw a néew tuuti par rapport ak li nga xam ne premier ministre wax na ko et puis ci par rapport ak li nga xam ne mooy durée débat bi mais loolu yëpp daal terewul ne premier opposition bi li ñu bëgg a wax nañ ko gouvernement bi aussi wane na fi mu jëm te loolu aussi fi gouvernement bëgg a jëm leer na nañ ñi xam nañ ko boo ci àndee boo ci àndul nit ñi xam nañ ne au moins fii nga jëm loolu nag ci fan yii di ñëw loolu nag moo war a nekk li nga xam ne mooy débat entre opposition ak majorité presse bi aussi jël ko wane ko ni ñu ko war a wane. mais ci wàllu débat rapidement dernière question entre opposition majorité pour ñu bokk taabal mel na ni loolu réglé gul même su fekkee ne premier ministre mën nañu wax ni mi ngi ci disposition yi ni mu ko waxee. ku nekk war a amaat confiance ndax kuje gi bari na loo xamante ni seen xel tey na ci pour ñu jëm ci dialogue boobu. waaw premier ministre wax na ne mbir yi dina dooraat mbir yi àjjuma ji passé la waroon door àjjuma jooju jot na gisuñu te loolu aussi rëq-rëq la mais dama ragal ni ci départ gi njëlbeen nga nañ ko taxawale dañuy xaw a juum ndax ministre de l'intérieur ci majorité la bokk opposition ñoom aussi dañuy jàkkaarloo moom. bi nga xamee ni ministre de l'intérieur génn na def déclaration ba feeñal li nga xam ne yoon boobu la ñuy bëgg a jaar dama gëmoon ne war nañu mën a seet cabinet boo xam ne bii moom. cabinet neutre la bokkul fenn day ñëw organiser débat yi wala ci biir administration bi sax am na ci ñoo xam ne ñi bureau organisation de méthode te Abdoul Aziz Tall jiite woon ko te mu am ñu xarañ ñu nekk ci wetam ñoo xam ne ñi xëy na ñooñu boo leen déggoon débat bi dinañ ko mën a jël teg ko ci yoon li nga ñii war a wax ñu def ay atelier ay commission fexe ba débat bi ku nekk feeñ voilà ba xam ne kenn nga xam ne cabinet boobu mooy taxaw ne président lii la ñu taataanee ci waxtaan bi lii nag la mbir yii la ñu bëgg nga doxal ko bu ko defee président jaar foofu soppi waaye ne ni ñu ko bëgg a defe nii dafay mel ni juge et partie maanaam nga nekk ministre intérieur ba pare bëgg a jàkkaarloog say wujj ngeen di wax loolu du neex. gërëm na bu baax maman Seyni Ndiaye moom lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg bi jaajëfal ko ci disponibilité bi ak xam-xam bi muy faral di jàpp ci liggéey bi jaajëfal la bu baax maman. jërëjëf Ngoné. oui ci wàllug xibaar yi ak accident bu am sànq kon fii ci yoonu Wakam benn woto 4x4 soxna sax ka doon dawal nii daal benn xaj la doon moytu ba fa jàll ca barrière ya waaye mujj ta am daal gaañu yu miti di sa prera nag àggoon na fa caméra am. bu doy waar moo am ab accident bu doy waar moo am ci route de Wakam bi fu soriwul lool monument de la Renaissance benn 4x4 moo daw ba dugg ci ab kàmb bu tolloog 15 mètres de profondeur. waaw oto mu ngi jógee boru Mamel fële boru Ngor parce que ñu ngi jëlee quoi maa ngi si benn Njaganjaay ñu ngi jëlee di ñëw am benn scooter bu topp ci ginnaawam instant boobu nag dafa am benn xaj bu doon traversé quoi te bu muy traversé xaj bi li mu doon daw dafa bari muy traversé xaj bi nag si la laal pédale mu laal pédale oto bi dal ci frère bi tam. ku jéer la quoi gars yi dugg xam nga ñu jàpp gars yi génn ko mais tànk mi mu xaw a gaañu ko. donte xel yi bare na ndaw si doon dawal oto bi mucc na ci jëye ji ci témoignage yi ñu fa jot a am bokk na ci li ko sauvé ceinture de sécurité bi mu takkoon teewul chauffeur yi ak ñu dëkkee ci zone Wakam boobu di attirer attention borom woto yi rawatina ci tali corniche boobu. Les gens sont venus assister la personne donc moi je pense que c'est une leçon pour tous les usagers de la route quoi. gars yi yor oto daw fii comme ñun fii lañ dëkk en général yii dafay am quoi. bu ñu tolloo fii nañu teg septembre quoi parce que côté bii nii ba fële en général ay accident dafa bëri day dafa am quoi. violence su choc bi ñu mën koo gis ci barrières yi ni ñu noree donte chauffeur bi dara jotu ko accident bi moom créé na ab embouteillage bu metti ci suba si.
CELS authentique xam ne ni ñoom àllarba ji dinañu déposer préavis de grève ci jano boo xamante ni ñoom it seq nañu ko ak waaye taskatu xibaar yi ca seen ko dal fële ca Tëngéej ca ña ngay naqarlu gouvernement bi lii di ay accord mu xaatimoon ko ak ñoom te du dara loo xamante ne rek jëfee na ko ci Ousseynou Thiam Bira Diagne. ci janoom ak taskatu xibaar yi lii di syndicat des enseignants libres du Sénégal di CELS-A ne nag dana déposer ab préavis de grève ngir nag lii di gouvernement bi respecté accord yi nga xam ne nii signé nañ ko. déposer préavis de grève ndaxte gouvernement bi dafa tooñ jàngalekat yi li mu leen tooñee mooy bu ci gën a bees mooy ku nekk gis na ko salaire yi nga xam ni weer bi dagg na ko te dagg bi tegu ko fenn. am nañu lu toll ci ñaar fukki ak ñeenti revendication yoo xam dañ ko classé en revendication d'ordre social, revendication d'ordre pédagogique, revendication d'ordre financier ak revendication d'ordre statutaire. Mais am na ci ay ñaxtu yoo xam ni bu ci apporté wul solution te loolu juróom-benn la boo jëlee 24 divisé ko par 6 donc un quart yi bu ko satisfairul jàmm du am. kii di secrétaire général Abdou Fati ak ay ñooñom nag ne nguur gi il faut mu taxaw ci yenn matukaay sinon rek lii di année scolaire bi daanaka dal duñ ko ci gis. élèves maîtres yi nga xamante ni dañoo génn ci école de formation yi kenn reclassé wu leen il faut ñu régler loolu problème DMC yi nga xamante ni da ko aj te tegu ko fenn il faut mu ajji ko xaalis bi nga xam ne wax naa ko léegi dagg na ko jàngalekat yi il faut mu delloo ko. acte de reclassement ak validation ak radiation yi nekk ci circuit bi te tardé il faut mu génn leen. am na ci leneen loo xam ne mënu la ñàkk mooy augmentation indemnité de logement bi loolu ren dañ ciy taxaw temm. recruter également ay jàngalekat yu bees. remplacer ñi nga xam ne ils ne sont pas des professionnels d'éducation. loolu je pense que bu ko deful jàmm du am ci école bi ren. ca geneen wàll lii di CELS-A di ñaan yeneen syndicats yi nag ñu daje ci yeneen cadre de lutte ngir fexe nag ba nguur gi dëppoo ak digga yi nga xam ne nii doxoon na ci seen diggante ak yooyu syndicat. ñoo daan xëyee Sotrac moom dañoo rek faf ñoom wàcc ci mbedd mi di laaj milliards yu bari yu leen nguur gi yoreel ñu xamle nag ni jamono joo xamante ni premier ministre ma nga woon ci assemblée ñoom ñi ngi ci mbedd mi ndax seen koppar yooyee dañu ko yittewoo ndax ñi ngi dund coono bu mitti seen xaalis nañu leen ko jox Cheikh Tidiane Thiono. assemblée générale yu bari tey lajj niki tey nii nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Sotrac ñoom fas yéene daal di wàcc ci mbedd mi ñoom nag li ñuy sàkku moom mooy ñu fay leen seen xaalis mi nga xam ne suñ ko xaymaa nekk na ay milliards yu bari. Sotrac ci 1998 bi ñu koy tas boobu ñu ngi nekkoon 2 junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti agent yu fa nekkoon góor ak jigéen mag ak ndaw confondu boobu nag ba ñu koy tas dañu war a leeral ne xaalisu liquidation bi yëpp ñu ngi ko tegoon ci taabal ji mu doon 24 milliards état moo ñu traîné état moo ñu bëgg a traîné état moo téye suñu xaalis di ci faj ay soxla état moo ñu bëgg a misère loo ba pare won ñu ne wax dëgg yàlla yëguñu ñu ci benn boor. daanaka lu jege 2 fukki at ba ñu jaayee seen entreprise bi ñoom dañoo seetlu ne amul benn jéego boo xam ne daal nañ ko ciy teg. waxoon nañu ne bu ñu si l'état bu ñu yëgul dañuy passer à la vitesse supérieure boobu nag mooy marche bii nga xam ne tey les ex-agents de la Sotrac dañu ko bëgg a def marche bi nag pour laaj suñu ay xaalis rek la marche bi nag dafa apolitique marche bi nag dafa pacifique te état moo ko autorisé. ñun nag suñu bés bi ñu koy tànn dañu ko tànnoon booba xalaatuñu sax ne premier ministre tey lay def déclaration politique générale am mais nag comme yàlla méngale na ko dafa mel ni ñun itam tey suñu bésu marche bi bésu déclaration de politique générale la. premier ministre moom la ñu sant pour mu fay ñu ñun la ñu waroon a fay kenn fayuñu kon bu demee assemblée di marche di dem assemblée di def déclaration de politique générale am ñun war nañoo battre le macadam au même instant wax le président Macky Sall ne ko li nga waxoon ci conseil des ministres sas ko premier ministre pour mu def ko mooy fay waa Sotrac seen xaalis bi ñu leen ameel premier ministre ak gouvernement am defuñu ko ba tey jii. su marche bi. nañu xam ne nag ku ñor bokkul ak ku xaay ku ñor. bokkul ak ku xaay nit ñi dañoo ñor xam nag parce que 2196 agents la ñu woon muy 2 junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukki agent ak juróom-ñett au soir bi ñuy tëj Sotrac te léegi mën nañoo wax ne téeméer bu ci nekk 2 fukk ak juróom-ñaar yi
wala fanweer yi nekk na wuy ji nañ seen borom amul benn problème bu fekkante ne noonu la ko bëggee ñun duñu arrière. liggéeykat yi nekkoon ci Sotrac ñoom joxantoon rendez-vous fi nga xam ne nag moom mooy place de la nation dal di war a wutali fi nga xam ne nag moom mooy triangle sud ñoom ak marche pacifique lañu amaloon marche boo xam ne nag ñii di force de l'ordre yi ñoom ñoo ko encadré. ma ngay campagne Abdoulaye Daouda Diallo di sàkku kon ca APRC nekk ci diggante Fouta ak Ila Morphil ñu taxaw liggéey ba ñu falat président Macky Sall te daal di dakkal xiroog ngaayoo yi nga xamante ni moom moo am ci seen biir jamono jëmu doon lancé mouvement Podor horizon 2019 la yëkkee yooyee kaddu ci micro Seni Diop la ñu koy teewloo. parce que waxtam moo jot moom président de la République muy Podor horizon 2019 muy exemple nag comme ni ma ko doon waxee sànq si tubaab. maanaam Podor dafa yàgg nekk exemple bi nga xam ne si moom la ñu njëkk def lu ne maanaam koboy la daal fii nag aussi expérimenté wañ nañu tamit affaire Podor horizon 2019 ma xam ne nag mbir bi nga xam ne dañu ko def ci département bu nekk ci réew mi maanaam 45 départements yi ak maanaam donc département yu nekk ci bitim réew yi maanaam muy les 8 départements donc ñu nekk ci bitim réew ñooñu ñëpp nag xam naa ne benn modèle bi rek lay doon pour rek firnde ne que nit yi dañu war a ànd nekk benn jàppalante mais surtout ñu xam ne amul kenn ki nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal ku dul président de la République. su waxtu boobu passé maanaam ñu réélire suñu président dès le premier tour en 2019 ñu toog na waxtaan suñu mbir élection locale dina jot ku nekk fu mu mënee ak fu mu ko bëggee mu demee ko foofu mais pour le moment fu ñu tëllugum ni si waxtu président de la République il faut ñu réélire que dès le premier tour. leneen ci wàllu xibaar Johnny Hallyday génn na àdduna moom rockeur français boobu bi muy faatu am na lu toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent cancer moo ko yóbbu gannaaw ab diira ngi mu koy xeex ak njabootam di ko ci jàppale mu mel ni ci wàllu musique foofee ca France ñu ngi ci dëj bu mag rawatina rockeur yi bu Diouf. Johnny Hallyday di woykat bu mag bu kenn dootul présenté doomu France bi lay wuy ji boroom gannaaw bu mu amee juróom-ñaari fukki at ak ñeent loole nag ñu ne ab cancer daal moo ko faat ki xamle biletis di soxnaam Laetitia gannaaw communiqué bu mu jébbal waa AFP di fàttali ko rek fan yi weesu nag kii di Johnny Hallyday dafa amoon ay jafe-jafe rek loolu taxoon sax ñu hospitalisé ko ay yoon yu bëri ki fi nekkoon royukaay ñëpp ñiy safo musique ci at yee weesu tamit placé woon nañ ko rek li ñu duppee coma artificiel ca Los Angeles loole ci atum 2009 mu jële woon ci boobule opération ay rëx-rëx ba sax waraloon kàddu yi mu yëkkati woon rek ne tuuti mu dem wuy ji borom. Johnny Hallyday musicien doomu France bi doon dundal wàllu musique rawatina lii di rock mu doon xool nag ci ni ko américain yi daan ko defee wala sax yeneen britannique yi ci carrière am ñuy xamle ne kii di Johnny Hallyday amal na lu toll ci téeméeri million ak fukki disque enregistré na tamit lu ëpp ñeent fukki album ak lu toll ci junniy wey loolu nag li ci bëri mu ko doon roy ci américain yi ak ñi nga xamante ne tamit ay anglais lañu woon ku ne Johnny Hallyday sa xel dem ci wàllu rock mu bokkoon ci kàngam yi ko doon def fële ca réewu France bokk na ci woyam yi gën a siiw l'idole au mari Retiens la nuit le pénitencier ak i leneen ci année 1960 jàpp 1970 Johnny Hallyday wër na àdduna wërngël këpp fas yéene bokk ak ay fansam lépp lu aju ci wàllu musique bi mu doon def di rock and roll réewu France ak àdduna wërngël këpp delloo ko njukkal di ko ñaanal tamit fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu bàyyee ko. tàngam ci domaine am kon Johnny Hallyday Ibrahima Camara mi ngi ci ligne bi foofee ca France kon Ibrahima ni ñu ko waxee moom Johnny Hallyday jaar-jaaram ci wàllu musique tax na tey jii ñi nga xamante ni ñoom la seqaloon domaine boobu waaye taskan wa yëpp am naqara. askan wi yëpp am naqar ngoone wax nga ko ndaxte njiitu réewum France jamono ji ñu àddoo ci yéen mu ngi ci réewum Algérie foofee sax la àddoo te jëm si li nga xam ne mooy génn àddina ki di Johnny Hallyday réewum France yëpp tey jii ñu nekk ci dëkk ñu mel ni deuil national ndaxte génération yëpp la moom Johnny Hallyday daan dëggal ci wàllu musique boobu ñu duppee rock. jégalu ci qualité son boobu Ibrahima Camara lañ doon jokkool noonu ca France du ñàkk yeneen édition moo dellusiwaat yam ak yéen fii kon ci xibaaru digg bëccëg bi jégalu ci yéenekaay yi rédaction bi incha allah 19h30 20h dinañ dellu si ñaanal leen ngeen yendu jàmm ak programme télévision Futurs Médias jërë ngeen jëf.